salaam sama gars yi voilà comme d'habitude c'est Omzo Game voilà gars yi nag tey di ñëw si vidéo bu bees après mooy saison mise à jour bi mooy saison 6 comme ni ko ñëpp di xamee mais saison 6 bi am na ay affaires yu bees wala wàllum célébration de bi qualité image bi jeux yi surtout classement yi tout mais tey de bu ñëw si benn point boo xamante ne ñu bëri ñu ngi naan na la ñuy def ba seen joueurs yi voilà yokk en fait seen note globale joueurs yi yokk en fait benn astuce bu simple la. mooy boo demee mooy manager da ngay jënd mooy Guardiola c'est-à-dire Roman bu bees bi bon xam ñëw man jënd naa ko ba pare ji nga bii ni mooy ancien bi mooy 87 bi ngeen di gis nii en fait léegi bu bees bi nag mooy 88 bi day gën a yokk joueurs yi doom day booba si tak léegi ma changé style de jeu bi et tout boo leen seetloo ji ngeen joueurs yi newoon 100 Mbappé 100 la woon léegi 101 joueurs yi newoon 99 yi si bëri kii lañ yokk nañu tout ji nga bii nii nag joueur bi moom sama joueur depuis PES 21 je pense moo tax mu mel ni et tout mais à part loolu voilà joueurs yi nga xamante ne ji nga 99 ñoom ñëpp yu yëg gis ngeen comme ni nga seetlu Neymar bi ñëpp xam ne 100 la yëg na voilà astuce bu simple la voilà da ngeen dem mooy kii contrat ngeen dem si fi ngeen di jëndee mooy manager voilà ngeen tànn Guardiola mooy 8 à Roman donc moom ngeen di jënd voilà ngeen def seen utiliser possession et tout voilà si la seen joueurs yi di yokk même équipe bi gis ngeen xoolal Lewandowski joueurs yi yëpp lañ bossé yéegal leen donc astuce bu simple la moo wax leen ngeen like vidéo bi ngeen partager surtout ngeen abonné mooy ñi nga xamante ne ñu beesal ci chaîne bi et tout moo wax ne ngeen abonné voilà ngeen activer cloche de notification pour ngeen bañ a raté benn ci suñu vidéo yi nga xam ne mooy génn jaajëf